asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daara yi ni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi ñu ngi leen di ziyaara ci àjjuma ji di leen waxal jumaa mubaarak comme niñ koy baaxoo di ànd ak yéen àjjuma ju nekk ci tegtal yi ñu leen di faral di may ñuy ànd di ko jàngat tamit tey nag dañ leen di may tegtal boo xam ne tegtal boo am solo la boo xam ne mag ñi daan ko jëfandikoo ñaare buñ masaana bëgg soxna maanaam buñ masaana bëgg a dugg cib sëy nag day loo xam ne lu mata xool la laata nga ciy dugg ndax ginnaaw da ngay jàpp ne boo ci duggee moom sa giiru dund la war a doon seenu ànd daal danga bëgg mu yàgg moo tax yu mel noonu laata nga ci dugg nga koy xool ci fànn gu nekk moo xam danga koy listixaar moo xam danga koy seet moo xam danga koy xool ci yeneen fànn lu mel ni gaaf ak yu mel noonu yoon wi ñu leen di bëgg a indil nag yoon la woo xam ne pour nga xam gaafu jigéen la gaaf nag buñ koy wax mooy ayib rek mooy ayib wala boog moom ci boppam boo ca duggee sëy ba na muy mel ak yow kon ayib nag na nga xam ne góor sax moom it am na ko ndax am na góor ñoo xam ne ñoom it am nañ gaaf waaye ci weneen yoon lañ koy xoole waaye yoon wi daal ma lay bëgg a baaxe na nga xam ne yoon la boo am solo boo xam ne luñ daa jëfandikoo bu baax a baax la ci boo masaana dugg cib sëy nga bëgg a xam soxna si gaafam maanaam nga bëgg a xam soxna si ab ayibam maanaam sikkam ci gàttal bu boobaa nag yow ci sa jëmmi bopp boo ca demee wala bokk kilifa demal la ca da waxtaan ak ay waajuram ñaare baaxoo nañ moom xale ba mu tàng ndox ñëw may la wala boog mag ñi daanañ def bu ñëwee toog ñu yónni ko ne ko demal may diw ndox wala yow si jëm bopp sax nga ne ko demal may ma ndox su ko defee nag su demee laata muy ñëw lii ngay jàng dangay wax wan najmi iza hawee ñetti yoon wala neexe nga ni hawa waaye bu dee ci warsh moom ñun fii nga xam ne moo ci gën a siiw hawee la ñuy wax wan najmi iza hawee ngay wax ñetti yoon tifli ko sa baaraamab sangaleñ mooy baaraam bi gën a tuuti ci baaroom yi bu ko defee boo ko waxee noonu ma la ko waxee wan najmi iza hawee daat ne diw lamal ma sa gaaf daal di koy tifli ci baaraam sangaleñ bi mel ne ko xaw a joxoñ tuuti nga xam ne du feeñ ba nekkoon ci biir mboolay du feeñ nga xaw ko joxoñ tuuti bu ko defee bu ñëwee moom ba may la ndox nga xool ko faw dana làmb fu gaafam ne ci moom faw dana ko làmb lii ma la jox nag lu wér la loo xam ne dafa bokk ci li ñuy jëfandikoo ak ci xam-xamu mag ñi bu ko defee nag nga xool barab bam làmb ci jëmbu ja bu fekkee dafa ñëw làmb bopp bi na nga xam ni kooku gaafu kuy teñji la day teñji bu dee dafa làmb bët yi na nga xam ne ay rongoñ la maanaam naqar la bu ci dugg bu làmmee gémmiñ gi na nga xam ne baax na kuy boo ko takkee doo ñàkk loo lekk mukk bu dee dënn bi it na nga xam ne baax na ku yaatu la ku am cofeel la bu dee biir bi moom it baax na nga xam ne moom it kazalika ku ko takk doo xiif maanaam doo ñàkk
ba tey bu dee kanam gi moom it baax na. bu dee tànk yi nag na nga xam ne bu ñëwee laal tànk yi na nga xam ne ab doxkat la wala mu mel ne lu wokkatu wala yu mel noonu na nga xam ne ab doxkat la. boo ko takkee it ab doxkat ngay takk. bu ñëwee làmb loxo yi wala mel na luy xasanu ci loxo yi da nga xam ne day fab day jël yu fi jàmbur. bu làmmee ndiggli nag wala bu làmmee ndiggli ci ginnaaw na nga xam ne kuy njaboot la. tegtal yi daal mag ñi daanañ ko xoole soxna laata ñu ciy dugg wala daanañ ko xoolal seenu njaboot buñ ca demee di ñaani wala buñ ca demee di waxtaani. ñaare li ci gën a bari sax kilifa yi ñoo ko daa def nga xam ne buñ ñëwee daanañ seetlu xale bi yónni ko ndox bu ñëwee ñu xool ko bu baax ba xam gaafam. lii ma lay jox nii nag aw yoon la ci. am na yeneen yoon sax am na ñoo xam ne ci doxin wi lañuy xamee gaafam. am ci ñoo xam ne ci waxin wi am na ci ñoo xam ne ci jëmm ji. waaye nag gaaf na nga xam ne dañ koy toccal gi nag bu fekkee yow dem nga ba xam nga kii gaafam te mënoo caa bañ a ñàkk dugg bu boobaa am na ay xeeti toccal bi nag moom laata nga ci dugg lañ koy def nga xam ne boo ci duggee it la cay gaafam yow du la wàññi dara. waaye loolu laata ngeen di jaxasoo bu njëkk ba lees koy def waaye boo ko xasee ba jaxasoo moom loolu wéy na. lan ko xam nag bu baax a baax. kon mbokk yi loolu lañ leen indiloon tey jii ci ni ñuy seeta gaafug jigéen te muy lu mat a bàyyi xel te ñu baree bari gëmuñu ko. ñu baree bari gëmuñu ne loolu lu am la tey tamit bare nañu ci gàllankoor ñoo xam ne yu mel noonu moo leen di gàllankoor. waaye nag ni ko jigéen di amee noonu la ko góor ñi di amee xëy na dañoo bokkul yoon yuñ koy xoole rek. kon loolu lañ leen indiloon tey jii ci àjjuma ji doon leen ko ziyaara ma ne leen di fàttali ngeen di wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare